demand production. Demand production. Demand. Wali Balagos c'est 4-4 milliards direct presque avion là. Man dina gis Wali Balagos c'est am 4-4, am keur bu ne lumbu, am lolu ak lolu. Sama yaay amagul vélo. Manan damay dem di cotiser pour Wali am jet privé. Quel nafiqisme! Quel seitané! Quel mbam! Wali Balagos c'est buñuy apporter soutien ci mom. Moy buy wey bara mondi. Kep kuy fara maren bu don day jaay billet 100,000, ñu ñew ñu jënd billet 100,000 pour soutenir ko. Wali Balagos c'est kep kuy fara maren bu Wali genné CD bu jar 1 million, kep ku bëgg Wali dem jënd CD 1 million. Lolu moy ñu ngi soutenir Wali Balagos parce que c'est un artiste. Té dañu bëgg mu nekk le meilleur parmi les meilleurs. Mais nak di genn di def ay vidéo nan Wali Balagos sek dañ ko wara défaral mu am jet privé. Lolu tek len ko ci souf. Wali santu len ko bëgg luy neex Wali nak warul mëna tax ngeen di wax lo xamanteni après nit ñi dañuy am prox ndollu di yeb Wali parce que lolu projet bobu du dem. Projet xam ngeen jet privé lu muy jar jarul 20 millions jarul 50 millions jarul 100 millions da ngay ne milliard ak lu tek. Xam ngeen jet privé bi fu mu nara garé garé wul keur massar garé wul parcel garé wul pikin ci aéroport la nara garé aéroport lim fa nara garé 1 mois wala 2 mois wala 3 mois bu Wali demul fenn day fay frais de parking kérosène pour moussarze day fay chauffeur ak sécurité bi day fay assurance day fay. Lolu tay da ngeen di andil Wali Balagos set sax mu dem envers une faillite khalisam yep daf ko nara def après ce jet privé bi pour mu amal ko ban njeriñ. Wali Balagos set yalla dogal na ni il est international tay ji man na lokolo Air Sénégal di woy Air Sénégal wala defal publicité Air Sénégal fu may demati ci aduna mom ak staffam yep Air Sénégal defal len billet gratuit lolu yon la. Wali Balagos ak mën na def contrat ak Air France di dal defal publicité Air France fu muy demati ci aduna bi Air France jël billet yépp même boudé Wali sax bëggut lolu fu muy dem ci aduna moy jëndal bopam billet jëndal ñimu andal billet mais lolu moy yoon. Mais bu ngeen togué nelaw lek sen lek tok nan sen ataya amulen lu ngeen mëna apporter Wali lu dul nan jet privé pour Wali jet privé pour Wali la lo sa gafaga ngane sénégalais ñew leen cotiser pour Wali. Ban sénégalais moy xey amul lu mu ndéké amul lu mu jëndalé domam ordonnance amul lu mu fayé lé domam jang école mu nan day jaay nafiq nan day dem cotiser pour Wali am jet privé pour lan lu Wali Balagos sek di doyé jet privé lan la koy apporter. Il faut que vous arrêtez à ben moment bu len dolil Wali ay non ko ci gis mu ngi def vidéo gaay jet privé pour Wali di jaay reuy ngam. Wali soxlawul lolu. Wali dafa bëgg nit ku nekk wétam nga koy apporter de soutien. Mom Wali bu jogon sax ni dafa bëgg jënd jet privé entourage star international nga mais jet privé du sa priorité. Taxwal fondation Wali Balagos sek ñi tok hôpital CTO amuñu luñu tabaxé sen tank bu tam ñu né fondation Wali Balagos sek jël na ko en charge. Ñi dem ji defaral ay verre parce que dañu bënn seeni bëtt ñu jéki wax ci radio fondation Wali Balagos sek jëndal na ki nga xamné tay laago la won pour bëtt jëndal lañ ko ay verre. Am ku bëgg faju mënu dem Europe ñu né fondation Wali Balagos sek yobbu na ko Europe. Lolu Walé ku mbokk Walé ku andak Walé ku sidé ëlëk aljana nga jëm mais ay jet privé on en a pas besoin. Jet privé pour lan pour ñeu garé ko pour filmer Wali amna jet privé. Arrêtez s'il vous plaît lolu. Merci Kali. Projet bobu na dem souf le temps may jox sama doomu ndey soko mu jël parole bi partager sama gaay ñun dunu na fi ku kenn Kali dama ni alhamdullilah comme li la danaka sax man na baña wax parce que lima wara wax lepp ci ay deug man na sédel mbolo mi ni yow mi jaar nga ci wax nga lepp deug mom duromba ay nopp Wali Balagos sek
yonewul ken yabalul ken ngir mu dimbaliko ngir mu ketal ko wari waxul ba leg dafa beug jet privé waxuko demand production demand production demand